kon xam naa ñu ñëw tënkal leen weer yi rek ndax dañ ko waxuñu woon kii binduñ lépp waaye weer yee ñu def mooy weer yi nga xam ne moom moo gën maanaam weer yi gën a gën daal laa ko mën a waxee waaw yi nga xam ne maanaam kii na ci ñoom lool waaw yi nga xam ne maanaam baax na ci ñoom lool daal waaw kon buñ dikkee ci chiffre 1 li nga xam ne moom mooy ay weeram dañuy wax yëpp rek waaw dañuy lim weer yëpp rek waaw maanaam juin juillet février avril ak novembre waaw maanaam loolu ay weer lañ chiffre 1 yooyu mooy ay weeram bu ñëwee ci chiffre 2 moom ay weeram yëpp janvier mars octobre décembre waaw yooyu mooy ay weeram waaw ak avril mai juin ak août tamit avril mai juin ak août waaye yi njëkkalim yooyu mooy gën a efficace ci moom daal waaw buñ dikkee ci li nga xam ne moom mooy chiffre 3 waaw chiffre 3 moom mars avril décembre waaw waaye yi gën a efficace ci moom mooy yiñ bind ci photo bi yi xam moo gën a efficace muy février septembre ak novembre buñ dikkee ci chiffre 4 février mars juillet novembre août octobre waaw yooyu noonu moom mooy ay chiffre am waaw mu astafurlah azim ay mois am bokk dikkee ci chiffre 5 waaw moom mi ngi janvier février mars mai juin octobre novembre décembre yi gën a efficace ci moom nag mooy juillet septembre yooyu moo gën a efficace ci moom dikkee ci chiffre 6 janvier février septembre octobre novembre yi gën a efficace ci moom juillet la ak août bu njëkkee ci chiffre 7 mars avril août septembre décembre yi gën a efficace ci moom nag avril juillet bu njëkkee ci li nga xam ne moom mooy chiffre 8 moom ay weeram mi ngi nekk janvier février mars juillet août septembre novembre octobre yi gën a efficace ci moom nag mi ngi nekk avril ak juillet bu njëkkee ci li nga xam ne mooy bu mujj bi muy chiffre 9 moom mars astafurlah février mars avril juillet novembre naa ñuy ziarat baax a baax di wax ne maanaam am na ñoo xam te ne am na lu leen jaaxal waaye danaa ci ñëw bala ñu ma koy laaj lu mel ne buñ xoolee chiffre nit ki mu ëpp 9 chiffre yi moom 9 la yem waaw 9 la yem bu ëppee 9 naka ngay def kooku nan lay demee loolu dinañ ko leeral dañ ci def ab vidéo wax leen ni ngay def incha allah waaw bu fekkee ne tamit naka nga ci xamee ndax chiffre ak chiffre mën nañoo ànd comme boo leen gisee ñu wax chiffre sàngam góor la ak chiffre nangam jigéen la chiffre góor ak góor mënuñoo ànd waaye chiffre góor ak jigéen mën nañoo ànd loolee danañ ci def vidéo boo xam danañ ko leeral incha allah rabbi moom nekkul lu bari xam-xamu chiffre léegi nag moom dafa lëkkaloo li nga xam ne moom mooy xelmu nujuum wàllum biddiw dañoo lëkkaloo ndax boo xoolee bépp chiffre maanaam kii bu mu àndal lii bu mu àndal biddiw bu mu àndal rek maanaam bépp chiffre biddiw bu mu àndal rek loolu moom mooy bisam waaye nag dafa am yoo xamante ni am na ci heure yoo xamante ni chiffre bi daa am biddiw bu ci eggee lii day doon salbiyaat am na fa xam bu fa eggee nag day doon ijaabiyaat moom ak xelmu nujuum ñoo lëkkaloo kiif waaw amul leen lu leen mën a tàqale waaw ci lañ ko jëlee waat rek waaw ñoom ñoo lëkkaloo li ma doon wax naan nit mën naa doon bokk ci kawakib sàngam ba pare chiffre am ànd ak kii boobaa kooku ay mbiram day gën a taw feexe rek waaw bokkut ak ki nga xam nag daa nekk chiffre bee bokk ci kii bee te ba pare mu bokkaat ci kawakib bee waaw bokkut ak ki nga xam ne nag mbiram ñoo ànd waaw boo leen xoolee nga xam ne liir bi nekk ci digg bi ak kii bi ni mu wëre boo leen ko gisee nii ni mu demee léegi ay chiffre la 1 ba 9 boo xoolee as-samsu mooy ci kaw fi ñu def azad muy bu ruus bi as-samsu moo fa nekk foofu as-samsu bi boo xoolee chiffre 1 ma nga fa ak chiffre li nga xam ne ak mooy chiffre 4 chiffre 1 ma nga fa
chiffre 4 tamit ma nga fa waaw boo xoolee xam nga ni naa woon chiffre 1 mi ngi jàpp as-sams chiffre 1 mi ngi jàpp as-sams léegi fii chiffre 1 ijaabiyaat la ci boo xoolee ci suufu 1 bi ijaabiyaat lañ fa bind ijaabiyaat waaw moom lañ fa bind waaw boo xoolee ijaabiyaat la fi kon moom mi ngi ànd ak as-sams muy chiffre 1 waaw léegi bu ma jógee foofu damay dem ci li nga xam ne moom mooy chiffre 2 waaw chiffre 2 moom it mi ngi ànd ak xamar waaw mi ngi ànd ak xamar fii boobaa nag moom ijaabiyaat la fi tamit maanaam ijaabiyaat la fi waaw fii mu àndeek li nga xam ne moom mooy xamar ijaabiyaat la fi moom it moom chiffre 2 bu ñëwee ci lu mel ne chiffre 3 waaw dañu romb boobu ndax buñ ko bëggee topp noonu day xaw a kii waaw léegi buñ dikkee ci chiffre 3 boo xoolee ci xuut xam lu xuut topp ci boo xoolee ci maanaam ni mu demee comme cadre mi chiffre 3 fii mi ngi ànd ak maanaam chiffre 3 fii mi ngi ànd ak mustari moom salbiyaat la fi waaw bu fekkee ne jamono ji nga xam ne mi ngi nekk ci jamono bi nga xam ne waxtu ñi ngi nekk ci mustari ba pare fi mu ànd ak xuut la moom mustari xam nga mustari am na fu mu ànd ak alxawsu waaye bu fekkee fi mu ànd ak xuut waaw moom mustari fii boobaa chiffre 3 salbiyaat la fi doon waaw salbiyaat la fi doon waaw buñ dikkaatee ci as-samsu dañ fa fekk tamit chiffre 4 mu ànd ak as-sams foofu it chiffre 4 salbiyaat la fa waaw bu ànd ak as-samsu ci jamono ji nga xam ne samsu mi ngi ànd ak azat foofu salbiyaat la fi moom chiffre 4 bi salbiyaat lay doon waaw li may wax nii boo sumee photo bi seetantal ci bu baax a baax maanaam li may wax da nga ko xam waaw kon buñ ñëwee ci li nga xam ne moom mooy chiffre 6 waaw buñ ñëwee ci li nga xam ne moom mooy chiffre 6 waaw chiffre 6 bu fekkee ne dafa ànd ak suxrata mi ngi ànd ak almizan waaw fi mu ànd ak almizan salbiyaat la fa moom chiffre 6 foofu moom salbiyaat la fay doon moom chiffre 6 bu fekkee fi mu ànd ak sawru soxrata chiffre 6 foofu ijaabiyaat la fi dinaa la wax lii après lan mooy njariñam foofu ijaabiyaat la fa waaw foofu ijaabiyaat la fa waaw bu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy chiffre 7 waaw ci li nga xam ne moom mooy chiffre 7 fi mu ànd ak xamar waaw chiffre 7 fi mu ànd ak xamar foofu salbiyaat la fa maanaam fi mu ànd ak xamar maa jum mi ngi fekk xamar ànd ak sarataan bokk waaw fi nga xam ne sarataan la àndal foofu salbiyaat la fa lii leeraloon naa ko waaye dinaa ko leeralaat tamit waaw moom chiffre 7 waaw chiffre 7 léegi chiffre 7 tamit waaw fi mu àndee xamaat bi waa ci lay doonee maanaam li nga xam ne moom mooy salbiyaat waaw kon chiffre 7 moom salbiyaat la moom amul fenn fu mu nekkee ijaabiyaat moom chiffre 7 amul fenn fu mu amee ijaabiyaat boo seetloo ci burji yi kawaakib bi moom xamar gouverné wul ñaari kii moom benn kii rek la gouverné benn burju rek la àndal benn burju rek la àndal yi des yëpp nag bu ci nekk rek am na fu mu nekkee ñaar waaw bu ci nekk rek maanaam am na fu mu doonee ñaar moom xamar ak sams maanaam ñoom ñaar benn kii boobu amaatuñ fu ñu nekkee ñaar mais yeneen yi ci des boo xoolee lu mel ne mirrix am na fu mu ànd ak xamlu am na fu mu ànd ak aqrab mirrix day ànd ak day gouverner kawaakib day gouverner mirrix day gouverner aqrab waaw mirrix bii moom ñaar lu mel ne xotaari du tamit moom day gouverner al azra biñ daan sumbula moom da koy gouverner mooy al azra mooy te ñu koy woowee sumbula ak day gouverner tamit al jawsa moom it da koy gouverner moom boo xoolee ku mel ne soxrata day gouverner sawru day gouverner mizan
waaw ñaari yëpp da leen maanaam da leen di gouverner waaw kon yi ci des nag boo leen xoolee ñoom ku mel ne Suhal tamit day gouverner al-Jadd yu day gouverner Dalwa Mustari day gouverner Xuut day gouverner Xawsu Xamar nag as-Samsu nag moom loolu amul ci ñoom Xamar moom kii rek Sarataan lay gouverner ci liñ ci wàllum ci côté gi ñuy jàngale kese Samsu Asad dong lay gouverner waaw moo tax ñoom boo xoolee un bi benn la am muy Samsu moom ijaabi yàlla moom naka jekk waaye nag 7 moom salbiyaat la maanaam bu ñu nee salbiyaat nag xam nga salbiyaat mooy lu négatif ijaabiyaat di lu positif comme baax ak bon waaye nag jubluwuñ ci ne maanaam dafa bon waaw bu ñu xoolee cadre bi rek damay bañ mu gën a gudd léegi nag liñ ci jublu moom bu dee saraxe su fekkee day jañ dara moom mi taxaw ci siifur sàngam bu fekkee day saraxe di dàq dara te li muy maanaam di am loo xam ne ni daf koy jañ moo xam dafa tawat ci misaal mu tawat rek feebar su boobaa na bàyyi ba biddiw bi nekk ci na bàyyi ba siifur bi nekk ci jamonoy salbiyaat comme mu ne moom siifuram comme mi ngi nekk siifur 5 léegi bi mu nekkee siifur 5 dafa feebar am lu muy jañ waaw léegi na bàyyi ba al asra bis boo xamante ni maanaam al asra la bis boo xamante ni maanaam al asra moom moo taxaw léegi nag ci bis boobu naam na génnee sarax boobu ak ci waxtu woowu noonu su fekkee ne lu muy ñot la aaj bi mu faj la na bàyyi ba aljawsaa ndax aljawsaa tar day ànd ak aljawsaa asra nga xam ne chiffre 5 na bàyyi ba aljawsaa bis boo xam ne ni bisu aljawsaa la bis bi vidéo bi génn ak heure am mu génn ci sarax boobu xanaa li ma wax leer na bu dettal yi ci wàllum sarax rek mën nga cee lijjanti mbirum nit ndax xam-xam la boo xam ne nit mën na cee sukkandiku dinaa woon naka lañ ciy xoolee wàllum sëy waaye wàllum sëy biddiw xilmu nujuum moo ci gën a doy moo tax boo ko seetee ci ñaari côté yi yëpp mu baax rek amul leneen lu koy mën a yàq wallahi lazi waaye incha allahu rabbi danañ ci dikkaat bu soobee yàlla waaw defaat ay vidéo yoo xam ne nii bind leeral